waaw mbokk internet yi comme ni ñu ko defee woon yaakaar naa lépp lu tàmbali dina jeex édition spéciale yi ngoon ba léegi ñoo ngi ci xol yaa ngi sedd guy ndax ku nekk yaa ngi woote di wane sa bégte ki waraloon nit ñi di woote nag moo def lu rëy donte ne sax nag wax dëgg neex yàlla xat na lool waaye dafa ni foofu mu dugg fa sant mu sant gërëm jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ku nekk rek wane nga sa cofeel ak sa mbégte disoon na ci moom lool waaye mujj naa oyof sax sàng yi kooku nag mooy nekk suñu antenne muy ki nga xamante tey nag moom mooy homme du jour mu def lu rëy nag te ku def rëy am lu rëy kon sàng bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kilifa da mel ne tey sa xol bi sedd na de. waaw alhamdulilah parce que xolu ñu bare. ñi nga xam ne itam nit ñu màggale ñu te rëy ci man seen xol sedd na moo tax itam man sama xol sedd na. kon dama lay bàyyi nga présenté wu rek. waaw seen mbokk la. Mansour Séne. taalib la baax la ci jamia islamia bu Minnesota. bi nekk fale wilayatul mutahida al amérikiya mais mu am faru fii ci Sénégal. taxta riasati ak docteur Ahmad Mokhtar Dieye. wal masul académie docteur Hadi Diouf. nag wax dëgg yàlla. waaw bu fekkee wàllu présentation rek loolu moom daa mel ni dina doy. am na solo macha allah am na solo xam naa ni si wàllu dahiratoul moustarchidina wala moustarchidaty sooy présenté wu lan ngay présenté woo. waaw su ma doon présenté wu ci daayira bi de moom benn membre la bu ci ñàkk solo rek. wax dëgg yàlla sama lépp itam daara ji la dahiratoul moustarchidaty boobu nga wax la. xam naa suñ ma doon séddale tey jii moom. bu ñàkk dee am moom. moom mooy séddu ba doyal bu ko defee moom ku amul itam nga xam ne daal loolu la yàlla dogal. wallaay ndeysaan. waaw. sëñ Mansour tey bi nga xëyee. gis say kilifa parce que daay ci dafa am ay kilifa yu fa nekk yoo xam mat na lu kilifa. nga gis leen ñoom ñëpp lu bàyyi seen lépp ñoom Malick Mbaye ñoom Cheikh Tidiane Sarr. sa mbokk étudiants yi sa mbokk ñi nga xam ne yéen a bokk daal ñëpp ñëw ànd ak yow ban sentiment nga am ak ban yëg-yëg. waaw yëg-yëg bi ma njëkk am moo di donte kii liggéey bi amul solo. dañ koy liggéey amul solo. waaw man dama jàpp ne sama personne du moom moo leen indi mais li leen indi mooy liggéey bi nga xam ne moom laa doon jéemal. te mu ñàkk solo lool mën naa am. bi ma leen gisee daal li ma njëkk a yëg mooy du personne sama personne moo am solo mais xëy na li ma tudd. ñoom ñu daw ñëw xëy na loolu moom moo am solo. loolu daal moom laa njëkk a gis daal. wax nga dëgg ay kilifa yoo xam ne jógloo leen mën naa am yombut waaye. jógloo leen ci wàllu xam-xam itam yomb na parce que ñun xam nañu naka la ñuy xeñtoo xam-xam. ñaar ñoo nga tudd maanaam muy docteur kii oustaz Cheikh Tidiane Sarr wala oustaz Imam Malick wala axarin kum ci mën a doon tey jii maanaam li nga yëg ci wàllu xam-xam te ñun du leen jegee te ñu koy yëg. xam na ne du nekkul loo xam ne lu tuuti la daal. waaw jàpp naa ne am na beneen jotaay bu doon beneen jotaay la bu bokkut ak jotaayu xam-xam bu mel nii kon jógloo leen du woon yomb daal. dëgg la. sëñ Mansour sànq Oustaz Ablaye Faye xam nga séeréer la yéen maay seen buur yéen séeréer yi. may nañ la ko. mu ni ko yéen séeréer yi. seen maam yi tey de suñu dekkee daanu kontaan ndax yow xaw ñu lii mu ne ma ñun. suñu demee yàlla dañ ciy dem ba jeex. suñu weesee yàlla dañ ciy dem ba jeex. waaw loolu moom dëgg la. léegi yow nag dem ba jeex boobu xaa moo tax nga def lu kenn mësul def te thème bi nga jël docteur nee na mësul gis ku jël thème bi fii Sénégal. yow yaa nga naka njëkk a def ci langue arabe lu tax nga def ko. waaw mën naa fa am nañu ku ko njëkk a def waaye xëy na façon bi ma ko defee la ko defewul. même ci jotaay bi tey Oustaz Malick Mbaye mu ngi wax ne. mawdoo bi nga xam ne ci lan doon def suñu thèse bi. ñaari nit ñoo ci mos a bindagum. ci li mu xam mooy Oustaz Makhari Mbaye. bi nekkoon di comité scientifique bu dahiratoul moustarchidaty ak man nii. bu fekkee Oustaz Makhari la. ci lim ci bindoon ci français la ko bindoon. wallaay ndeysaan. waaw mais bu fekkee ne ci wàllu arab la. xëy na. li ñu jot a xamagum. voilà. ñoo ci yàlla boole ñu ci dëkk a def daal. was-saabiquuna as-saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun. macha allah barakallah. léegi nag wax dëgg yàlla li tax ñu def ko itam am nay asbaab. asbaab yi bari na. mooy dañoo gis ne. dahiratoul moustarchidaty boo ko laajoon Sénégalais yi tey ji ñoom xam nañ ko. boo ko laajee intellectuel yi ñoom mën nañ ko bañ a xam bu ma waxee intellectuel nag mooy ñi nga xam dañuy lire. am dañuy sukkandiku ci ay documents. di référé wu.
waaw loolu nag fi mu ma njëkkoon a dale mooy bi ma nekkee jaana bu Pire dañ daje woon ak suñuy mbokk yoo xam ne ay étranger lañu. te xam nga borom boo ko dee présenté benn mbir jox ko mu jàng daal jox ko mu jàng. dëgg la. waaw tey jii maanaam am na yu bëri yoo xam ne bu fekkee dañ koo bind nga jox ko nit ku mu jàng ko ci lay gën a am xoriya boppam. waaw ma gis ne nag daara ci côté boobu ñu bëree bëri dañ ko xaw a négliger binduñu ko. te itam bind ci itam xaw na jafe nag. parce que dafa am yu muy soxla yu bëree bëri yoo xam ne yooyu ba tey dajeegul. mais ànd ak loolu daf ma xam ne bu ñu ubbiwul buntu bi itam daf ci day continuer noonu rek. muy jafe di jafe moo tax saa yooyu yi ñu gën a poussé daal pour ñu def ko. wallaay ndeysaan ak bi ci si moom mooy feeñal. liggéeyu kilifa gi. maanaam xam nga tey Imam Malik wax na ko nee na mbir dañ ko noonoo te fekk na dañ koo xamul. dëgg la. waaw te fekk su ma ne tey jii document bi ku ñu ko yëkkati woon ñu jébbal la ko tey jii. leneen loo mën gis itam mën ngaa jàpp ne du loola mais lii la. wala bokk maanaam lii bokk na ci liy feeñal mbir mi te muy dëgg daal. waaw parce que leneen loo mën a gis ak leneen loo mën a dégg itam nga jàpp ne lii la. parce que lii ñu bind li ñeme nañ ko te mën nañ ko layal quoi te mu ngi fi. voilà mu ngoog. am na ci yeneen yoo waaw. xam naa du la koy li yàgg. waaye benn message foog nga joxe ko maanaam ban message ngay jox sa mbokk arabophone yi. waaw bi ci des mooy baxs bi ñu def nii. biñ koy jeexal dañ koy jeexale ak ay questions yu bëree bëri yoo xam ne réponse bi. li ñuy xaar mooy am ñoo xam ne itam ñu mel ni ñun dañuy ñëw soobu pour mën koo àggale. réponse bi message bi ma leen di jox mooy ñu gën a xóotal gëstu parce que. boo jëloon tey jii sëriñ bi rek ci boppam nga xam ne moo créé daayira bi moom ci boppam gëstu la. nga jël univers Ramadan moom ci boppam gëstu la. nga jël conférence yi nga xam ne moom lay def bu ci nekk gëstu la léegi nag yooyu. su fekkoon ne bu ci nekk jeunes yi ñeme nañu. bu ci nekk ñu nangu koo gëstu dëgg gëstu la mu laaj. jàpp naa ne kon al maktabatu sénégaliya doon na am lu kawe ci wàllu xam-xam daal. loolu maa ngi dénk ñu gën a yittewoo gëstu mais rawatina seen gëstu yi nag ñu jëmee ko ci loo xam ne moom dafa am relation ak ñoom rawatina lu mel nii nga xam ne moom dañ koy dund mooy daayira moustarchidaty macha allah. sëñ Mansour dafa am lu am solo tey lu ma gis mu neex ma loolu. mooy université James Minnesota bii. ñi fa def seen magistrat bëri na njëkkee woo ko. waaw waaye tey laa gis lu ma gisugul fenn te docteur wax na ko mooy tey mooy première fois. kenn si ñoom jàll ñoom ñëpp ñu nangu intervenir wax tant que docteur dafa dugg ci jiit université wax ci yow. Hadi Diouf ñëw wax ci yow. Ablaye Faye ñëw wax ci yow ñoo ñëpp ñëw wax ku nekk ndeysaan kàddu yooyu dégg da ngay xam ne ñii dañ la sopp dañ la nawloo ban message ngay jox waa université bi. waaw message bi ma leen njëkk a jox rek mooy ku mel ni docteur Dieye. ak docteur Hadi ñooñu ngeen tudd ak wala axarun aydan ñoom Abdoulaye Faye. ñoom suñuy nawle lañu quoi. ñu leen gisuñu lu leen mën a xeebe gisuñu lu leen mën a yabe. moo tax ñu nangu ñëw tas jël ci jaamia bi. maanaam dafa am yeneen béréb yoo xam ne moo ñu boole woon avant sax jaamia bi mais biñ demee ba affaire bi dugg ci seen loxo ñu gis seen jiddiya gis seen safafiya ak lu ne ñu koy jox àqam. moo tax ñu gënoon a yittew affaire bi lan leen di ñaan nag mooy fan teg seen tànk ñu bañ koo teggi ba pare nag am li ñuy tuddee esprit d'ouverture gën a ubbeeku. maanaam présenter mbir mi ba nit parce que Sénégal lu mu xamul rek xamu ko ah. dëgg la. lu mu xamu ko. xamu ko bu ko defee loolu daal laa leen bu mu jox comme message mooy ñu gën a ubbeeku. doonte mu ngi fi ñooñu nag ñoom ay jàmbaar lañu quoi. te ay saada lañu maanaam ay sang lañu quoi. boo leen déggee nga xam ne saada docteur Hadi moom ngay tudd noonu. maanaam dafa am ay qualité. am ay qualité yoo xam ne dafa nekk ci moom quoi. loolu min xilaali taamul naa maahu dafa feeñ quoi. amma docteur Hadi docteur Dieye moom fa haddis wala xaraj. wallaay nga xam ne moo ci gën a féete xale tey jii. moom maanaam yu'jibuni minhu aw tu'jibuni minhu damasatu axlaaqi. wallaay ndeysaan. waaw ñooñu ñëpp ay nit ñu baax lañu quoi nit ñu fonk nit valeur lañu. xëy na. nit ñi moom buñ la xamuñu la mais man mi jëflante ak ñoom. xam nga déglu leen gis seen i tërël yi man. mën naa leen seede quoi. dëgg yàlla wallaay ndeysaan. xam naa nag fi ma koy jeexalee mooy ñi nga xamante ni ñoom nag seen lépp loon mooy waa Mouta Irshadil Fikri.
non Muntada Issa Lil Fikri sànq dafa am benn moom moo xam ne dama ko jot téléphone ma ne ko Muntada Issa Lil Fikri de bu doon match football la ñoom ay entraîneur lañu ay supporter lañu waaw moom dañ ma doon coacher top ab léegi seen coaching jeex après ñoom ñu taxaw di supporter waaw ndeysaan man loolaa doon liir ci seen kanam tey jii maanaam gis leen ñeewante leen xam ne mën naa am sax mbir mi du ma ko àggale fa nga xam ne ñoom bëgg na mu àgg fa mais loolu la man xam naa sax dinaa leen ci jéggalu quoi mais Muntada da di béréb boo xam ne béréb bu xam-xam la quoi béréb bu xam-xam la ña fa nekk itam nekk ay nit ñoo xam ne nit mën a compter ci ñoom lañu koo ci tudd rek dama leen di yërëm tey quoi gis naa tey L tey muy fecc quoi di jubilé jolo fii ci boppam daf ma yóbbu pour sore ndeysaan ma silla nag moom bi ci boppam moom moo rëy quoi ndeysaan wallaay ndeysaan ñoom jaañ gis nga leen moom Pape gars yëpp ndeysaan ñoom Oustaz Mansour Muntada di daal may woote nag xam naa ni am na benn affaire boo xam ne commencé nañ ko mooy li yittewoo lépp lu am dafa aju ci wàllu recherche scientifique yàlla yombalal leen ba loolu mu mën a am ba képp koo xam da nga commencé benn baax ñu ñëpp ñu jàpp ci ba baax bi buy génn mu nekk baax boo xam ne képp koo xam ne mu saxaf nga di nga ko mën a saluer quoi te loolu maa ngi koy gis ci Muntada def naa ci ñoom trop yàlla xam na ko def naa ci ñoom trop sëñ Mansour am na sunu gisoon mu jegele lool xaw na soxna si wala kan la waaye Fatou yooyu am na solo de waaw soxna si la macha allah soxna si moom itam xam nga day sot ndeysaan dafa xam li ñuy def moom itam lan la quoi moom hiya mustaariba macha allah walhamdulillah hiya tafham jayidan risalatna waaw moom xam na li ñuy def lan la quoi moom ndax des fois sénégalais sa borom kër nga taxaw ci wetam te fekk aadaay tax nga taxaw ci wetam mais ke xaqiqa moo tax mu taxaw suñu wet maanaam xam na lan la ñuy def lan la wara kulli azim imraa astawa in lam nakum minhum lama anta minhum moom itam sarahatan maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax barke démb la demoon Dakar demoon Dakar li kay taquma bi tartibat la lazima lu ngeen fa gis yëpp ci ay yëpp kaanat bi yadiha moom moo ko doon taxawee macha allah alhamdulilah mënuñu leen a fay quoi mënuñu leen fay kalimat shukr wa taqdir الشكر والتقدير موصول إلى كل من حضر إلى هذه الجلسة العلمية سواء كان قريبا منا أو بعيدا صراحة رأيت أناسا قد حضروا إلى هذه الحفلة فحضورهم هذا يعني يرمز إلى أشياء أنا حتى الآن ما زلت أحاول أن أقوم بفكر رموز هذه الأشياء ولكن ab bu mu mën a doon rek dama koy delloo ci ne liñ doon def moo am solo mais mën naa am ki ko def amul solo wallaay rek laa koy delloo quoi voilà koy delloo te dañ ko xam gis naa suñ ko aj quoi man dañ ko aj ci sax siya kilifa gi waaw dañ ko aj ci sax siya moo tax sax man ma am ci kerse ndax est-ce que dëppoo naa sax siya moom ndeysaan waaw dëppoo dafa rek daal yéen tam ñu leen di jaajëfal bu baax gis nañ ne def kii ñu commencé ba tey itam effort yi nga xam ne moom ngeen ciy def yal na leen yàlla fay yiw bu baax a baax en tout cas ala kulli xaalin daal rasaayikum maskuur wallahu la yudiu ajra al muhsinin incha allah parce que amul beneen kàddu rek ko ñu sant la gërëm la jaajëfal la waaw sant leen yéen ñi nga xam ne yéen a organisé lu am solo lii wax dëgg yàlla sant leen bu baax jaare sant gi nag ci yow Oustaz Souleymane yow gis nañ sa engagement gis nañ sa détermination wax dëgg yàlla ci mbir bu ci lu ne nag yi fi jaar yëpp xam naa mën nañoo béyloo loolu incha allah sant ko gërëm ko jaajëfal ko bu baax di ñaan rek nag yal na la yàlla sàmm ba sa doctorat bi ñëw mel nii incha allah ñoo ngi lay xaar ala barakatillah kon mbokk internet yi loolu la war émission spéciale bi fii lañ ko tëjee képp ku bëggoon dugg te duggoo ñu lay jéggalu ñi dugg yëpp ñu leen di sant gërëm leen jaajëfal leen bu baax a baax ci li fay kon nu ñaan yàlla rek yàlla sàmm nu suturaal nu taxawunu incha allah. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.